taalib rek ak diine fi ne te yaar yëpp da koo doon nag taalib ci waajuram ak imaamam doon na ko ak diine ci sëñ son yi mi ko yar buñ ñëwee bis bi ngi tudde ko kilifa gu mag mooy sëñ Ahmadou Diaw Paa borom xam-xam di borom ngërëm mu sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa lool te liggéeyal ko tarib daanukat nag ndax dafa xam ba noppi toog ca kaw xam-xam ba doonub taalibe doon murid saadix kon buñ ko tuddee bis bi ma teew ci def naa lu ma war ñëpp la war nag ku bokk sëñ Tuubaa war na la waaye fardu kifaaya la ma teew ci ñëpp teewal naa ñëpp la waykat bu baax waxoon xaw ma sëñ ma jëwa ko woon xaw ma ko waxoon ci waaye ci soxnaaw Sénégal yi ni laa ko gisoon bi sëñ bi jógee mu ne in xaabati samsu anna baadaha talaat buduuru fadlin wa bisni wastifaihi bu fekkee jant bi fenk sona muy sëñ Tuubaa am na ay weer yu fenk buduuru fadlin sëñ Fall la jullu looyee tàmbali wa bisin sëñ bés la ju wal Moustapha ak Cheikh Modou Moussa wastafaihi waaye fi mu toll itam bu fekkee weer yooyu sona ay vidéo fi des weer a gën a leer astafurlah jant a gën a leer muy sëñ Tuubaa weer a ci topp muy usta xadim yi doom yi vidéo ci topp muy kii bu vidéo jeexee nag xaw ma ci topp wala ñeesu billah waaw tey lii ngeen def xamatul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon nit ñi kenn xamatul fi ñu jëm fi mu toll lii baax nag mooy dellu fi ngeen jóge woon te lii mooy fi ñu jóge woon bi sëñ bi sëñ Modou Moussa Ka son ak sëñ Bassirou ngi def nii kon ñu dellu siwaat ko répété wu kon histoire day répété wu kon suñ ko defee te ñekk seen maam daan ko def teewe ko kon dara soppi ko aw jiwu day néew ndax ci bu dee ci saako dem ci da nga koy tànn def ko ci bool waaye boo ñëw ci ay saako lay ñëwaat kon yéen ci jiwu sëñ Tuubaa ngeen bokk waaye nañ xam dëgg-dëgg sëñ Tuubaa rek dara waaw sëñ Tuubaa loo ko boole day dem ba loolu jeex tàkk mu doog a delsi kon buñ ko booleeg dara ndax nañ ko jàpp te bañ ko booleeg dara rek ñëpp la di xool rek ndax li mu yor a bari te dafa séddi bokk séddi jàmbur doog a séddi njabootam sax kuy séddi gën koo bëgg rek da nga koy lekk waaye dafa séddi ay jàmbur séddi ay bopp doog a séddi njabootam ku ne nag lam la sédd na la doy dana nga jàpp ja te xam ne mooy sab cër ni nag du xeewu cërëm su ko xeebee bay wut leen dem ñàkk dong lay def te sëñ Moussa Seye dama commencé net li ci sëñ Modou Diaw Paxal diggam ak sëñ Tuubaa la xoon bi mu ne sëñ Tuubaa buñ la waroon nag ñu la waroon sëñ bi fekk mu ne ko buñ la waroon nag sëñ bi ne ko du ma ko yëgal sama yaram li mu leen jox am wàcc rek la yemal ndax bu ngeen wàcce woon da ngeen seen xel dana jëm jëfandikoo ko mu ne ko déedéet mu ne kon noonu la yem kon lu ñu sëñ bi jox buñ ko gis nañ ko doy na sax waaye nag nañ jàpp sëñ bi rek mooy li gën a yor jàpp sëñ bi nag mooy jàpp que la sëñ bi booleel ak lam la jox nga téye ko doog a wut la cay dolli te boo ci doy lool soxla waaye nag nit ku ne bëgg na dooleel ñu lay yóbbaale moo gën yomb na waaye di yóbbaale nag moo gën waaw am sa oto dugg ci oto mën ngaa dem gis ko la yóbbaale waaye nag am sa oto di yóbbaale moo gën kon nag yàlla ngeen am seen yëf yi wax ba yóbbaale ci barke sëñ Tuubaa barke sëñ Modou Diaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ni ma ko waxee woon rek liggéey bi moom man rafet naa njort am ci xel mu dal ndax buntu bi daa tëj woon ñu ubbi ko ku dugg nag sa bopp la ndax dañ ne man xaral baab wala wala sëñ bi nag ubbi na buntu bi te buntu bi yàlla sax daa tëjwut ndax fa xaj na mu lafe waaye tëjwut te ku bëgg a dugg kon ñi ngi sant sëñ Bassirou mo sëñ Abdou Khadir mi nga xam ni ma koy waxee yëpp mooy ndaw li nga xam ne moo day njaboot sëñ Tuubaa gépp ndax ba ko ay magam tànnee rek la yóbbaale suñu baat ñun ñëpp yóbbaale suñu kàddu ñun ñëpp danaa sant nag di ko gërëm ndax liñ daan wax sëñ Sall dafa daan wax ni moom ma ko wax ay yoon ni ma bëgguma ngeen topp ci gannaaw di wax damaa bëgg ngeen ne ci kanam ñuy wax ci yéen waaye bu leen faale kuy xool seen tànk bi dëng
yoon yi fi mu toll ku ci yëmalewut yàlla na nga dund ak yàlla na nga dee ak baax na ak bon na doo def dara sëñ Tuubaa lu mu am jëm ak ko may ak bañ a geestu ak encaissé nag te ko jaar yoon wa sa baay jaaroon bu ko digg ko jamono da ngaa war a sant yàlla wax du jomp mbuus fii ñu toog nii buñ fi newoon di wax ba suba kenn du xam dañ fi def waaye ku fi ñëw teg dara wala nga jëlee fi dara dañ xam ne def nañ fa kon defe wóor suñuy jëf daal nañ ko tàmbali sëñ bi yemale sëñ bi di ñaan ci barke Cheikh sëñ Tuubaa yëpp nag ñee jëkk ba ñee mujj ndax lépp ñoo ma ndax lépp ñoo ma ndax sëñ bi woote ñu wusi dañ ko wooteloo bu ñu wusi yëf yi sooxe waaye wusi googee ñu wusi nag te yorub cër bu rëy waaye bëgg di ca dolli ko ba sëñ bi dolli leen ko ak can fekk ca wax xam leen seen bopp bu leen nit xeeb mukk ba ngeen xeeb seen bopp kenn gënu leen ndax ba ngeen nangoo rek ak rëy ci boppam ak kibru moo amul solo képp koo gis ñu toroxal ko rek rëy ko tax a torox waaye koo gis ñu yëkkati ko toroxloo ko tax a yëkkati ko toroxlu nag moo di taalibe dong ak taalibe nag mooy doonal ku bokk ci sëñ Tuubaa mooy doonal yoon wi ndax diine yàgg na fi jàng yàgg na fi waaye sëñ Tuubaa nag ak taalibe li fen di moo jiitu arabe saa yaa ngi wax lu ne la ñuy wax lu fàq di sëñ laa yëkkati loo mënoo ko joxe ak taalibe sëñ Tuubaa da war wala ku mu yar la nga xamee ci waaye boo ko jëlee ci li xew léegi seen langage yi ñuy wax rek langage jamono ji nga xam ne sang beeg yaaram beeg ko mën a siyaare nangam loolu du taalibe fii la ne kenn du ko gis kon ñi mën a seere ak taalibe yombul murid saadix nga ak nangam taxul di murid saadix da ngay jaar ci yoon bañ a gestu ku yéeye nag te bëgg a dem te wàcc yoon foog nga àgg wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi summa yudrikul mawt faqad waqa ajruhu ala yàlla na ak rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim